Bismillahirrahmanirrahim. Barkeb Sëriñ Tuuba. am na bis am ay taalibe yu toog bi xalam ndax dana nu dem sawara am dunu dem sawara. ba leen Sëriñ Tuuba xaadallahu Allahu maxtaara lahu rombee ni leen ana lu ngeen di def foofu. ñu ne ko doon xalam ndax danañu dem sawara am duñ dem sawara. mu ne leen du yéen a ngi jàng sama xaside yi. ñu ne ko waaw. mu ne kon man ngeen a naagu ci ni du ngeen dem sawara ndax man samay xaside ku koy jàng du dem sawara. sëriñ bi xaadalahu Allahu maxtaar lahu nee na ñaar ñoo gis kenn ka daa am lu mu bëgg di ko wut ka ca des am lu mu bëgg ragal ko di ko daw. kookee di am lu muy wut nee ko li ko gën a noppal mooy mu sax ci ndigal yi ndax ñoom it ñi ngi ni seet ku sax ci ñoom bañ defal la nga bëgg. kookee di daw lu mu ragal itam nee ko mu toog te bàyyi tere yi ndax mboolem li muy daw mi ngi seet ku koy def mi ngi seet kuy def tere yi. misaalum loolu mooy kaso bañ koy tabax néewuñu ne kenn la kuy def tere rek moo ko tax a jóg. ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahu Allahu maxtaar lahu ci jàngaleem yooyu nee na li fi nekk mooy lu mat a def ak lu matut a def ak lu ëpp a def. li mat a def mooy jaamu yàlla dana la jariñ ci àdduna ak ci àllaaxira. li matut a def mooy fo du la jariñ ci àdduna du la jariñ ci àllaaxira. li ëpp a def mooy yàlla dalay alag ci àdduna alag la ci àllaaxira. Sëriñ Tuuba xaadalahu Allahu maxtaar lahu am na ko ko mas a wax dama bëgg àgg ca yàlla. mu ni ko ndax mokkal nga idaa jaa'aka al munaafiquuna. mu ni ko waaw. sëriñ bi ni ko taril. mu tari ba àgg ci xaalu nashhadu. mu ni ko taxawal. ñeent yooyu moo dox sa digg ak yàlla te mooy nashhadu boo ko tàllalee nafsu asheytaanu al hawa ak duniya. xarafi nashhadu la koy jubloo wax ni ko mooy noonu yi. Sëriñ Tuuba xaadalahu Allahu maxtaar lahu nee na xasida ak Mawaahibun Naafi' bu junni nit xëyoon jàng ko ku ne jàng ko junni yoon lu tax mu sàppi yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam.